Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu téléspectateurs yi ñuy suivre ci la chaîne des valeurs Mourchid TV dal leen ak jàmm yéen internautes yi ñuy seetaan fu ne ci àdduna bi fu ngeen mën a nekk rek fekk naa leen fa tàllal leen samay ñaari loxo di leen ñaanal jàmm ma dellu siwaat nag beneen yoon ci waxtaan wi may faral di seq ak kenn Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum doomi borom bàmmeel bi sunu yaay Fatima yàlla na yàlla yokki leeram tey nag dama ñëwaat ci jafe-jafe yi nga xam ni dafay faral di am ci néegu sëy kenn Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ñëwoon na ci fan yi ci xaaj bu njëkk bi tey nag ñu fas yéene waxtaane ñaareelu xaaj bi Serigne bi ma nuyu la nga nuyoog askan wi lay seetaan. Serigne ñi ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal bëccëgu jàmm ci kàttanu suma borom jërëjëf. jërëjëf mbokk téléspectateurs yi comme ni ma ko waxee rek ci njàlbeenu émission bi xam ngeen ni sëy yi yëngu bari na lool nekk ci ay jafe-jafe yu tar bu ñu nee sëy nag góor ak jigéen ñoo ko seq. kenn Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ñëwaloon nañu ci jafe-jafe yi faral di am ci sëy te muy tukkee ci ku góor ki tey nag ñuy fas yéene waxtaane jafe-jafe yi am ci sëy te sabab bi di jóge ci ku jigéen ki Serigne bi yan problème nga ñu mën a limal yu nga xam ni dafay faral di am ci sëy te muy sosoo ci jigéen. waaw xam nga keroog dañu nekkoon ci partie 1 te mooy ñaar ñu yàlla def ñu bokk nekk ànd nawle te mooy ànd gor te dox ànd taxaw ba say juddu xaj ne penc bi ñoo koy firee baatu doxaan mais baatu wolof dox ànd la mais yan ñoo war a ànd yi war a ànd rek war a ànd mais yi warul ànd tamit buñ àndee problème yi judd rek léegi nag problème bi mooy yi warul ànd ñoo ànd ñu wax la keroog li nga xam ne góor dina ko ci dund te mu waroon koo éviter te mooy patron bi ñëpp am te ku ñu bind moo tax ñu bind na mooy sang bi di ya Rasulullah sàkku ci ne ci góor sëy su ko mënee na ko def takk soxna jigéen su toll ci sëy na sëy waaye ñoom ñaar ñi dencante lan mooy baatu dencante ku nekk li nga xamal sa morom te muy ay ayib nga dencal ko mooy baatu dencante li nga xamal sa morom te muy ay ñaawteef nga yor jikko sangkatu néew léegi mbir yi fait de faire lay feeñee kon kay arrangement moo taxaw mais sëy amatul parce que fa lañ koy arrangé jee borom barke yi dugal ci seen loxo tribunal judd ñu dem vaar ñu wax na yi nga xam ne nag mënoon na gaañ góor ber la ci ñam da cee bokk sekk ak sang ba noppi di xaar deuxième round wala sekk ak soxna ba noppi di xaar deuxième round wóorul para tamit ñu fompal la c'est pas sûr daggal la say wee teel la c'est pas sûr ñàkk di contrôler sa batance c'est pas sûr parce que seulement yëpp réer nañ nag daal yëpp réer nañ lam sa sax boo wootoo suñ ko faraw yóbbu léegi fu góor di muccee tey nag ñu war a dellu si ci ñi nga xam ne mooy yi ci jigéen mën a jëlee moom it yan la te mooy ñoom ñu baal ñu dañu fal sentiment mais est-ce que wóor na parce que maa bi alif la ànd ak te lif ku dog la du lif direct lif ku dog la mise en garde la moo tax ma wadda rek moo wóor bu fekkee nit ki da nga ko jàppee rek ci star la wala am na xaalis wala entraîné na ba ceene 2 mois 3 mois rek danay changé
doom ba cay juddoo ëllëg am tuuma te yow sa parcours doo ci mën a bind 49 ans zéro faute xaw ma dégg nga ma wala dégguloo ma baatu 49 ans musuma sàq yow bokku ca te yow sa yoon nekku ci moo tax xare di farata waaye yi war a ànd tamit bu ñu àndul fa la coow di juddoo te mooy ñaar ñi mën nañu ànd dox ànd ba sëy taxaw fekk ku nekk ci ñoom sa morom d'accordul bu ma ne sa morom mooy ñi nga gisu te ñu nekk ak yow parce que lune de miel am na saraxam ah si am na sarax parce que faaw deret tuuru kan lay laaj sarax xam ndax bi nit juddoo tuur na deret moo tax buñ lay wax na la yow nit bul di def saraxu tuur deret xanaa bi nga juddoo tuuru na deret wala mbiskit lañ def sarax laaj la bu may laaj rek moo tax nañu bàyyi fe xelu nit ñi ñu fooye mais bu lune de miel amee sarax ëmb war a am sarax wasin war a am sarax waaye léegi sëy dina am lune de miel jàll doom tëx na du judd parce que fi may préparé gisuma fi sama bopp dégguloo li may wax de léegi sëy dina judd bànneex lànk na jigéen ne du ma sentir sama bopp ci biir parce que moom it ya dajee ca biir fële wàllu yaan si nan taawu kële judd na am ay tofam fibron ma ngi ca biir ndoxu siti ma ngi ci biir cancer ma ngay yoot waaye jàppagul te moom ci weeni la jëm léegi ndax liir bu juddoo ci lan la war a nàmpe dundee fan la meew ma di jógee laaj la léegi est-ce que liir ak baay mën nañoo bokk lu ñuy dundee ah faaw cancer judd nga baal ma mais dafa am émission yoo xam ne nit ñi ñëw ma ci sonal mais bëggu dama di ci tourner parce que tool bi yow yaa ko moom lew na la waaye dafa am buntu bi nag ayut bu dee farata la léegi déjà lune de miel juddu na doom ñëwagul lune de miel juddu na bànneex ñëwagul lune de miel jàll na góor mënatul yor dara jàpp na addunaam yëpp jigéen gi mooy gaaf ki parce que na ma ah ay mbokki ndeyam waajal ko yow it say mbokki ndey waajal la rek su boobaa nag la fay jugee yëpp ci kaw nit lay wàccaat xaayaan ku dégg séeréer nag. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer sëriñ bi leeral yi am na solo dafa am nag baat boo wax sànq muy baatu dox ànd wolof nag di wax ni lépp lu am ci sëy nuyoo woon na ca ngoro ga dees koo fayul yan mooy feeñ ci sëy fekk nuyoo woon na ca ngoro ga ak itam bu nuyoo ñu war ko fay naka lañ koy fayee. ah dox ànd bu nit ki xasee liir aaran démba kura du def farata xaw ma dégg nga moo la dégguloo ma te léegi dox ànd yi liir aaran démba kura da cee yomb trop xaw ma dégg nga moo la dégguloo ma parce que yow nit te muy jigéen ku sell ku baax rek ci yow la war a juddoo te bésu lune de miel sër biñ la war a lalal du nekk perkaal malikaan la war a nekk ndax booy duggaat ci bàmmeel malikaan moo la yóbbuwaat parce que bu doom juddoo malikaan moo ko war a bootaa teg ci kon kan mooy malikaan ñu ràbbal la sër bu weex yaa xam lañ ca dessin nga sponsorisé fa deret
ñu pare tàllal ko ne fang te am na bët yoo xam ne lu liir mu yàqu virus juddu cat juddu moo tax ñu ne làmmiñ bu rayut sembal te xaal nag semb da cee baax moo tax ba tey yàlla de xikma foofu xoolal doomu xaal doom bi ni mu dëgëree te ki ka ëmb boo koy laal mu jooy sa loxo te mooy xaal booy indi lamset mu wane boppam bu koy paaka romb mu jooy te moom doom bi boo ko jëlee dugal ci biir gënn da nga da coono ngir mu toj léegi yii yëpp nag bu nuyoo dañ koo faylu woon waaye nuyoo woon na ca ngoro ga te ànd di jariñante tàggoo léegi bu fekkee dox ànd jigéen xam aaren démb ku ne da koo yomb parce que góor loolu lay soxla ci yow bu nekkee ku sérieux te muy gor waaye génération bii nii ku ci connecté wu doo liirati doo connecté wu woon dimanche weesu rek am naa ci benn cas boo xam ne ndeysaan maa ngi ko indi ci kanam Moustapha Ndiaye ak maanaam ak mbokk Abdoulaye Guèye munu ma ki doon ànd ak man 7 ans xam nga 8 ans daf ma bàyyi takk keneen ma bëggoon rek mu takk ma ma jël dossier bi ñëw na ko régulateur baa ngi nii toog oustaz baa ngi nii toog kii témoin la benn maire bi ñu fi toog ma ne ko daf ma sant nee na naata sëy pour moom ñu takk ko mu ne waxuma loolu de ma ne ko ki takk soxna bi mu takkee soxna léegi 3 mois la nga ne na la takkaat teg ci loolu kay mënu nekk ma ne ko ñaata ngeen ànd mënu ma 7 ans mba ne ko mbaa connecté wul mënu ma maire bi dama kii déggu la de ma ne ko mbaa demul aaren démb kura mënu ma maire bi dama kii déggu la de ma ne ko kon Moustapha Ndiaye réglé ma document yi dem naa liggéeyi ndax wax bu feebaree tamit nopp bi koy dégg feebarut bu fekkee da ngay xaar ngir ma duut ci baaraam taluma ko kon nag yaa ayu al mudassir xum rek te man yitte laa fal dox ànd am na ci kaw yooyu muy xam fala dencante war a juddoo te mooy am na lum la xamal am na loo ko xamal mais nag ku nekk fas nga fas ba sa ñeenti njubbu yi moo tax wolof di wax ne la looy bañ mu feeñ wala looy bañ mu génn yow góor wala nga bañ ëllëg mu dugg ci nopp bul ko dénk jigéen mais ak i jigéenam ndax Yuusufa alayhi salaam Yaqub alayhi salaam waxoon na ko mbokk bi te waxoon ko yonent yàlla Yuusuf ne ko sa gént gi lii lay firi waaye bi mu koy nettali yonent yàlla Yuusufa alayhi salaam jigéen bi yëdd noppam dugg ci moo feeñal gént gi doo mu bàyyi pexeel ko kon li wolof léebu mën nga faa dut baaraam waaye du jigéen ñëpp nag xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer mbokk téléspectateur ak internautes yu ñuy suivre yéen a ngi jàkkaarloo ak kenn Bougoul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum tey nag ñuy waxtaane jafe-jafe yi faral di am ci néegu sëy bile sax mooy ñaareelu xaaj bi ñu jagleel ko sunu mbokk jigéen ñi sëriñ bi léeg-léeg nga gis jigéen bu dugg ci sëy yàgg ca lool te mënu caa am bant loolu nag bu amee lu ci baree bari mbokk ku jigéen ki dañu koy jiiñ ku góor ki mbokk ku góor ki itam jiiñ ko ku jigéen ki yan leeral nga indi ci loolu xam nga jigéen déjà dépensé nga lune de miel léegi sëy bi moo des say bàjjen ak say xarit ñoo lay yóbbu ci marché yi mant bu nañu jënd loolu ko fan lay jamaat ci sa seex lay judduwaat mu fekki waat yeneen taaw yi ci biiru yaram ak yeneen foo yéen lay jaayi waat mu fekki waat cheikh bi mu demaate yeneen ya yii yëpp dajewaat ci biiru nit
léegi laataa mantak ya ñu jëlee marché ba di ñëw fibrome ma nga fa toog ndoxu siti ma nga fa toog hémorroïde ma nga fa toog cancer ma nga fa toog hépatique mi ngi gane sciatine sponsorisé na la cat sponsorisé na la rab bi d'accord agut faaw coow li bëri te yii yëpp nag ba tey mi ngi dellu ci nit ki ñàkk a yar nafsam nit ki ñàkk a yar biiram ba xam seex bi nga am muy yow jigéen yan la taamu déjà parfois nga am type wala diw yoo xam ne boo ko diwoo sa yaram boo xëyee sa yaram def picc mais seex bi nga am tamit moom it am na ay sponsor yu boppam am na yoo xam ne saa bu ko jëfandikoo gis boppam ki koy njafaan kan la ah lu la ñu jaxasel la góor di dee rek moom mu xëy gis na awraam ma ngay dellu ginnaaw ma ngay nooy mënatul dara mu jàpp ne dañ koo takk xala fekk njafaan yi ci biir ñoo ci bokkut yi daje ci biiru góor yi daje ci biiru jigéen li góor war a génn muy ndox min bayna sulbi wa traib li jigéen war a récupérer muy ndox ñaar yëpp am nañ ay barrage jafe-jafe judduwaat xaayaan ku dégg séeréer jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer waaye sëriñ bi am na beneen jafe-jafe bu nga xam ni moom itam mi ngi feeñ ci néegu sëy te mooy borom kër gi nga xam ni mënul yëg bànneex ci soxnaam loolu ndax mënees naa wax ni ku jigéen ki am na ci wàll. ñàkk a yëg bànneex mooy lan mooy ki dul yëg sa bopp wala ku dul gis sa bopp ci biir arène Demba Kura ji parce que connecté wuloo te si la bokk nag ki mi dal yan mooy sabab ba tax mu am mooy taw bi judduwaat ci biiru nit ba tey di génnu fa te mooy laataa ngay nekk jànq gis nga ne moment boo xam ne say règle normal la tut wala ni muy ñëwee xam nga ne li jëkkul jaaduwul mais fajuwoo ki ngay dox ànd ak sandwich buñ la jox nga encaissé fan la foie bi jógee resto boo taxaw ñu lakkal la nga dem ki kay lakk kan la waaw yii yëpp daje ci biir ba noppi ndax arène Demba Kura ji gis sa bopp dina yombati bi ko ñaar mooy laataa ngay dem lune de miel malikaan lay laaj ou lan lay laaj parce que bi ngay gane àdduna yow nit malikaan lan la taataanale bu lee dugalaat ci bàmmeel duñ yóbbu perkal malikaan la ñu yóbbu wat ki nga gisul te mu ànd ak yow ñu koy tuddee rab wala rawxaan di laaj ak xam te xamuloo ko te moom it ci taaw yi la bokk parce que ci biir xaalam bi am na fi espace bi boppam boo xam ne moo ko occupé moo tax moom rab mo sañoon laa wax fële na la ci biir environnement bi sañu ma fi am doom parce que si contrat boobu ngeen ma signal waaye bu ma gisul lu ma xam sañ naa sàkk pexe mooy bépp organe buy développé li nga soxla sañ naa ko téye na du demati ABC mën a judd li góor war a génne ñu war ko climatiser ba mu agsi mu nit avant climatisation bi agsi mu formaté carte gi déggoo li may wax de parce que yaa ngi te ba tey arène Demba Kura baal ma ko sëriñ parce que am na loo xam ne kenn mënu développé ba mu jeex parce que jamono moo ñuy tënk moo tax waaye en tout cas yii yëpp dafa daje ci biiru nit ba noppi sandwich ba ma nga ca siti ba ma nga ca fibron ba ma nga ca kyste ba ma nga ca asthme ba ma nga ca foie ba ma nga ca ak lojjot encaissé teg ci nekk Moustapha Ndiaye mi gentleman la dinaa ko gëm loolu amut mooy baatu wax la ca gannaaw dëgg mu jël xànjar jox la nga jënd sa buusul fur wi ne sama ñaq mbootaay la ban ñaq mbootaay parce que poison ngay def sa biir yaram parce que du ñaq mbootaay àq ñëw taxawaat yii yëpp daje ci biiru nit te jigéen
fan la doom di juddoo fan la bànneex di juddoo wala doom bi ngay jur ba noppi bu ñëwee kan lay nekk parce que moom it yi mu waroon a fi ndox bi jaar ba waroon jàll si agsi fexe nañ ba yi mu waroon a évacuer avant mu war a taxaw nit talu ko ndax yàkkamti mooy nga dajeeg nit mu ne bu neexee yàlla dina am boo naqaree dina am te moom waxul dëgg ndax wax mu addu nekk ci loxo ni ci loxo yàlla suñu yorom la nekk tax nga baal ma dinaa ciy profité nag yenn sama mbokk yi wax ne dañuy faj di wax ne ku ma bëgg nga am alal nga am ko c'est faux ñëpp a bëgg nekk kilo mais faaw ñu am nekk gën waa liibar ndax yow miy wax ne su ma bëggee mu am ci loxo yàlla suñu borom la nekk ndax diggante xàcc ak dóor lu na xaj na ci aw kasayabin mina samaa'i fiihi zulumaatun wa raxdun wa barqun melax mi gën a gaaw lépp diggante bi tax lu na xaj na ci moo tax nit du tiitaru waxal rek li ne ci yow ki lay gëm la yi des na nga teg ci loxo yàlla suñu borom mën ngaa yor sax secret te sa connexion du yàlla bu la yàlla rusul nag doo ub làmb bu la yàlla rusul nag arène démb doo fa joxe résultat bu la yàlla rusul nag carte gi doo ko mën a détourner kon nag ma leen di ñaan rek dañ ko rafetal rek parce que terrain bi yaatu na lool te asamaan si buuxante jaru ko fi ku séentu gis li nga bëgg a gis ndax ñun ñëpp coow la fi nekk waaye ku nekk xam nga ci man sa baay ay atang yi ma leen wax ne leen ñoom ku ma ci wóolu woo ma sa kër ma ñëw su may dem du ma sol mantu yet rek laay yor ku la ci wax ne maa ko jànkal gàncax yëkkatil sa loxo du dëgg ku la ci wax maa ko jàngal xawaatim yëkkatil sa loxo du dëgg ku la mës a wax ne may naa ko grand boobu na yëkkati loxoom waxul dëgg ku la mës a wax may naa ko voiture na yëkkati loxoom waxul dëgg du nit ku weex du nit ku ñuul ndax lépp sama patron defal na ma ko ci barke yaay Fatima kon nag azdaxnu kullu saxnin xaayaan ku dégg séeréer. jërëjëf xaayaan ku dégg séeréer mbokku téléspectateurs yi yéen a ngi janoo ak Ken Bougoul bu Cheikh Seyyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum ñuy waxtaan tey ci jafe-jafe yi nga xam ni dafay faral di am ci néegu sëy ya cay wàllu jigéen la Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy doon waxtaane tey Serigne bi day jafe-jafe yi ñu fi tudd bari na ndax am nay solution. Solution yi mooy laataa dox ànd nga xam ki nga ànd kan la ba noppi te mooy seet kii ma fas yéene ñu dencante kan la ba noppi ndax bala nga naam ne fa ndax nit ci workat la wala ku sàmm kàddoom ndax bala maa joxe aaran démb kuro xam kii ku sàmm kàddoom la ba noppi waaw la déet solution la te yii yëpp nag faaw nga fal yitte te mooy sama bopp ëlëm na kan moo may jox solution kon na xum foo jëm tablette waaw ngay wàcc yan jour la mardi mercredi jeudi samedi ou 77 502 ndaw yi ngay jokkoog yan la jox lu leer nañ boo jàkkaarloo ki nga war a jàkkoog solution dina judd bu dul damm ci kàttan suñu borom waaye daal bi am importance mooy bu doom judduwul ñu bañ koo teg ci loxo nit te xam ne namu yàlla suñu borom la waaye yow nit am nga ci sabab bu dee jigéen bu mënul toog ci sëy ñu lay konteel nga jàpp ci sa dessin la rek nga wuti solution parce que àdduna lu amul solution amul waxantuwuma lu amul solution amul day fekk li war a ànd ñoo àndul rek tottal juddu u ñu tegg gaaf teg fa leneen match sax di nga ko jekku match de football dernier minute ñu dëpp carte lamb sax da ciy am waxuma la ak leneen wërsëg sax day kale mu ngay dégg ñu naan la parfois diw de yaakaar bu tas da ko yomb trop comme yaakaar na sax ba ñëw indi cadeau wala dinaa ñëw du ko gisaat parce que pexe mooy juddu foofu ban pexe la nag sayaatin ma nga ca loxo ma nga ca ku xolam féexul ma nga ca ak adversaire bi muy jamaale te yii yëpp ñu ngi ci biir sëy taxaw di xaar
parce que am na koo xam ne du tàyyi mukk parce que remplaçant la te match bi faaw mu fubal ci du tàyyi xaw ma dégg nga ma wala déggloo ma nag ki toog ci banc de touche bi te fas yéene fubal ci match bi du tàyyi mukk parce que remplaçant la parce que li muy liir tant que connecté wul du am jàmm dëgg la juddu jàmm ba fekkee du am juddu ah supporter yi di tàccu rek félicitation ñoom ñu ngi dundee yaakaar xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf sëriñ bi day waxtaan wi neex na lool am na solo itam waaye waxtu wi ñu cëral dafa mel ni jeex na tàkk xanaa rek comme ni ma koy faral di defee ma ñëw ci xew-xew réew mi actualité bi ci jiitu moo di train express régional bi nga xam ni tey jii la ko njiitum réew mi président Macky Sall doon inauguré am nag ñu wax ni li daal am na solo lool ndax ci développement la bokk dina taaral bu baax a baax image yu réew mi te itam dana yombal dem beeg dikk bi am ñeneen ñu ni mukk am na yeneen yu gën a nekk priorité TER bi ndax wax nañu ni la ngay fay ngir dem Ndakaaru cher na lool te bu ñu bëggoon askan wi jariñoo ko dañu koy wàññi bu baax a baax lan moo ci sa jàngat. àdduna ak coow ñoo ànd waaye tontu bi rek mooy réew mi doxul xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf kon nag leer na waaye ma dem ci wàllu sport. combat Modou Lo ak Ama Baldé bi day yàgg na yoon lool jàpp nañu jàppaat muy fomm signature contrat bi ñu jàppoon sax mujjul am ndax ay coow. sëriñ bi mbir yi ndax foogoon ni mystique daf ci rax. ah lan la wax bee weesu moo valable rek mooy ndax li am léegi jaadu na ndaw yi rek lañuy xabtal ñan ñoo koy def mais ñi làmbu ñor mooy seen wërsëg dañu leen jug pour dem def ko parce que seen teddaanga la ñi ci rax te bokkunti ñu seppi leen ci rek xaayaan ko dégg séeréer. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi li ñu war a wax day jeexul waaye waxtu waa jeex xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha di ñaan yàlla suma borom lu mu dund ci àdduna doyut yàlla na borom bi dundal ko junni at ak ñu ko ko yéene wa ma salika ala lahi bi asisin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw. maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mujjal mel ni dafa am luñ ko xaw mere ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw lu ma war nag dinaa ko def waaye bëgguma ñëw ma ni ko lu tax mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man
mu ne ma yaa tax may ñëw man ko kon ñëwal et puis c'est tout ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel في